voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mbooleem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walfu Sénégal voilà seen analyse chronique yoo xam dañu koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal voilà seen actualité xam ngeen ko bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walfu Sénégal kayfa xaal be xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di leen abonné di leen partagé di leen sem di leen commentaire voilà actualité bi nag ku nekk xam na ni moom Farba mooy actualité bi ndax foo ubbi rek Farba kenn ku ci nekk yaa ngi cay wax kenn ku ci nekk yaa ngi ciy indi voilà kenn ku nekk ak na nga ko gisee voilà ñi koy nungul ñëpp nag ndax xalaat yi bokkul gis-gis yi wuute voilà xam-xam yi tamit wuute loolu yëpp voilà dañ leen koy nungul bu baax a baax a baax a baax Farba tamit wax ay waxam jooju mu wax am ñu koy setantal bu baax a baax ndax moom daanaka li mu wax lépp xam naa ne bu ko setantalee moom dañuy wax naa musiba voilà kon ñu gis ci ay nit ñu ci wax voilà ñu man cee wax ku ñu man cee tudd ku mel ni Ablaye Ndiaye voilà dégg nañ ko moom mu mel ni dafay def appel voilà dinañ ci ñëw voilà dégg nañ tamit ku mel ni Tidiane Ndaw ab oustaz la nag Tidiane Ndaw oustaz yu yàgg yooyu la quoi voilà daan na waxtaan xam nga gaa yaa ngi déglu waxtaanam ba léegi déet voilà ab Tidiane Ndaw dégg nañ ko moom it am na nu mu waxee dinañ ci ñëw voilà kon beneen bi ci des tamit mooy Farba ak kañotam bi ñuy wax kañot bi sama gars yi ngeen baal ma quoi kañotu Farba bi ku gis ku ci def ko nga wax ma ku gis ku ci def rek wax leen ma man de boobu ba léegi maa ngi laaj naan waa Farba moom kañotu bi moom xanaa plateforme yi amul kenn koo xam tweet nga wala nga bind ni voilà def naa ci kañotu Farba Ngom bi lii voilà foofu sax la ñuy duggee mooy Farba voilà def na conférence de presse am voilà wax na ba ne moom def na njaaxu moom wax na ko voilà wax na yu baree bari daanaka ak vidéo yi am ñi ci internet bi rek daanaka bari na ci yoo xam ne moom bu ci sukkandikoo moom juruñ ñuy sori wax dëgg yàlla dañ koy day daal di doon loxo ci poos ndax ay preuve moom mi ngi ci internet bi ci li ñu gis ci liñ mën a jàpp xëy na nag ñiy def enquête moom voilà mbalaanam ko kii raayam bi tamit bis buñ ko muree dégg nañ ñoo xam ña ngay wax dañ ci ñëw comme ci mel ne Ablaye Ndiaye yooyu noonu heure buñ ko muree fu Farba mën a nekk Sénégal dañ koy jëlee voilà déglu ko ab sénégalais citoyen la voilà ab citoyen la ab Sénégal la voilà comme sénégalais yi comme citoyen yi voilà bu la yoon wooloo da ngay dem amul kenn ku lay tere dem loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax bu leen fàttali ne ab sénégalais la ab citoyen la voilà gis nañ ñu baree bari ñoo ngay dóor ak di jaxase ak di wax rek te loolu yëpp amul benn sens Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo te bàyyi eenante bi voilà Sonko mii wax dëgg fa yàlla lim leen bëggal bu ngeen ko xamoon du ngeen ko een voilà du ngeen ko een benn yoon mais da ngeen koo xamut loolu moo tax waaye nag li ci kanam daa rewul ay gët voilà kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax voilà Farba ak cagnotte bi Farba ak cagnotte bi nag sénégalais yi nekk ci marché yi ak yi nekk ci grand place yi ak ñi nekk ci njaganjaay yi xam nga booy def tournée di leen laaj voilà dañ naan la ah ñun de cagnotte Farba bi moom yaa ñu ko wax voilà te nee nañ cagnotte bi ay nangami million nga ca voilà sénégalais yi nag ma laaj maanaam ku ma laaj mu ne yaa ma ko yëgal koo laaj rek mu ne yaa ma ko yëgal te loolu nag dëgg la ndax plateforme yi réseaux sociaux yi doo gis kenn koo xam ne posté ni ah Farba damaa ko dimbalee lii xam ngeen yéen lii mooy ay mag ñoo xam dañuy toog di ndax seen bopp sénégalais yi dañoo yeewu ba ni jar dañ doon nelaw am ñu ni këlëb ci seen kaw ñu ni sojjat ñooñu nax leen yombatul façon politique yii ni def nii ba léegi bàyyeegu leen ko waaye dañ ko bàyyi parce que ci lii ngeen di dox nii sénégalais yi dañ koo romb voilà rawatina jeunesse bi ngeen di jéem a nax xam nga maanaam loolu da ngeen a bëgg a wan ni maanaam Farba yorul dara xam nga loolu ngeen ñu bëgg a wan quoi mais ñun mënuñoo gëm loolu quoi Farba mënoo foo tudd ci Sénégal ci suuf ñu ne am nañ fa ba pare nag ay milliards 800 millions ci këram yooyu yëpp nekk fi ngeen bëgg ñoo indil ay cagnotte ak voilà Farba di jaay ni Farba yorut ak yooyu noonu ngir da ngeen koy cagnotte ngir jàppale ko noonu loolu seen affaire la ay mag ñu toog moom di nax seen bopp seen affaire la waaye ñun dañ leen ci ak nax dañ leen ci ak réer loolu kan xam leen ko bu baax voilà Farba sénégalais yi yenn sax dañ naan ndax kan Farba sax jëlul xaalis bi tasaaro ko ci gaayam yi voilà gaayam yi di dugal ay numéro téléphone
non Sénégal c'est am na ñoo xam ba léegi ñu ngi nelaw non gis nga politiciens yi fi nekk am na ci ñoo xam ne sax sénégalais lambda yi nga xam ne dénkuñu leen parce que ñoo leen ëpp xam-xam parce que seen maanaam état dafa am lu muy muur quoi dafa am image bi muy muur voilà tant que loolu état bi ñàkkuñu ko parce que fii bari na fi ñoo xam ne tey ci état lañ bokkoon mais kon Sénégal bu ñu waxee rek wala seen image rek da nga leen di xeeb a xeeb da nga naan man ñii nuñ mën a man ñii ban diplôme lañ qualifié quoi ñi ban xam-xam moo nekk ñu mais nag nii rek la mën a demee moo tax ñu sanctionné leen àdduna dafa am nu ko suñu borom bindee nit ki dafa am foo xam ne nii boo fa tolloo dafa am loo xam ne buñ la ko joxee dafa am noo war a comporter woo dafa am image yoo war a wane dafa am loo war a jëmmal dafa am loo xam ne da nga ko war a dépassé voilà sinon boo ko deful rek yow li nekkoon sa biir day feeñ voilà te loolu la sénégalais yi xam kon Farba ngi noonu daal ak cagnotte bi sénégalais yi nee na gëmuñu ci dara cagnotte bi ndax cagnotte boo xam doo gis kenn koo xam ne ni jël na 1000 francs dugal ci doo ko gis voilà loolu rek cagnotte bi am nañ nangami million jékki-jékki ne am nañ nangami million dañ koy jàppalee Farba ngir de wane ne maanaam Farba yuru dara loolu ñun mënuñu koo gëm loolu nag bari na ñoo xam ne ni seen gëm-gëm lañu am seen gis-gis la am seen xalaat lañu am loolu la voilà kon nañ ko xam bu baax a baax kon Farba gaayam yi nañ génn ci liñ ne bis buñ leen woowee buñ paree pour ñu jëli leen danañ leen jëli te coow du jóg wala xat du dam la woon wane na li ci patriote yi nekkul ci ñaneen lii nag bala ngeen ko xam li ci kanam daarul ay gët voilà kon Farba cagnotte baa ngi noonu voilà ñu ñëw ci Tidiane Ndao loo xam man Tidiane Ndao xama oustaz Tidiane Ndao voilà xam nga Sénégal nag moom man nag lii may wax ni man la engagé man moom wax dëgg fa yàlla man sëñ Sam Mbaye Adi Niass sëñ Abdourafahil Mbacké man ñii laay déglu man ñii laay déglu ci ñii laay solo man ñii moom ku leen topp ku nekk xam-xam moom danga ko am force voilà parce que seen xam-xam dafa doy sëkk voilà ci loo bëgg a dégg ci loo xam ne ni lu jëm sa diine la ci sax maandu lu baree bare kon ñii boo leen di déglu ndax sëñ Sam Mbaye wala bi mu fi jógee ba léegi dafa mel ni tey la fi gën a nekk voilà kon ñii boo leen di déglu doo juum benn yoon voilà sénégalais yi nag dañuy wax ni voilà Tidiane Ndao mi daal dégg nañ ko benn audio bu mu def ma ngay wax ni nan jàppale Farba Ngom c'est normal am na ci droit jàppale ku ko neex mën naa yëkkati egg waaye wax na daal ba wax ci nit ki buñ ko dénkee voilà atte yi muy atte na ci sedd suñu borom loolu tamit lu am solo la waaye nag am na loo ci wax loo xam ne nii nee na justice su Pastef la te loolu du ak maandu du yàlla du ak maandu bu ñu waxalee yàlla rek justice parce que moom jàpp nañ ni la woon ba léegi jóge fi te loolu war ngeen a xam Farba mii rek war naa xam ni la woon jóge na fi ndax Farba bu fekkoon jamonoy Macky Sall la kan taxañ nañ ko bu yàgg bu yóbbu ko mais ñii gis nga toloore bi ak topp gi ba mu leer nañ wala ak enquête yi ci war a def yëpp voilà kon la woon jóge na fi voilà Tidiane Ndao daal man jàpp naa ne politicien la bu làqatoo rek ak oustaz sénégalais yi bari loolu la ñuy wax ab politicien la voilà bëgg di feeñal ak di wax làqatoo ak oustaz bari na fi voilà lii sénégalais yi ñoo ko wax moo tax sénégalais yi bari sax dañuy wax ne yow fi nga nekk lañ nekk ñun ñi ñu mën a déglu ñu dolli ñu waar nu ñu dellu si waat ci jamono mooy ay ñoom sëñ Sam Mbaye ak sëñ Abdourahmane Mbacké ñu bari loolu la ñuy wax voilà parce que grand place yi ak njaganjaay yi voilà wala marché yi ñoom dañuy waxtaanee li nekk seen xel voilà seen xalaat loolu la ñuy génnee boo fa demee boo leen dee déglu da ngay xam ne ñii xam nañ li xew voilà kenn mënatu leen a ndax voilà xam nga fii léegi ku jóg rek ñu ne la oustaz dafa am yoo xam daal wax dëgg ak haine la ak bëgg a politique di làqatoo loo xam ne ni vraiment jàpp nga ne lii complexe la mais sénégalais yi jóge nañ ci loolu parce que ni nga waxee moom vraiment ba léegi jàpp nañ ni yow politicien nga rek bu làqatoo oustaz sénégalais yi ko wax parce que sa wax yi nga wax ne ak naan jàppale leen ko waa Fuuta buñ ko seeta waa Fuuta am na ñoo xam seen yoon nekkul ci Farba Ngom mu ñu war a woog mu ñu war a woo ñoom seen yoon nekkul ñu ngi seen liggéey concentré wu seen liggéey voilà dafa am yoo xam ne ni ci oustaz jërut di wax voilà ñaata oustaz fi nekk yoo xam ne dañoo maandu nekkutuñ sax ci politique ñoo nga ci lañ war a ne seen yoon nekkutuñ ci politique ñoom la nga xam ne ni ci loola lañ war a yam ñoo nga yam ci loola voilà ah yaa wax nag ci penc mi la nekk dégg nañ moo tax ñu ñëw ci penc mi rek wax ci sunu xalaat voilà li sénégalais yi di wax ñu ne ñu indiwaat ko rek waxaat ko ci sunu voilà penc mi ñu toog voilà dafa am loo xam daal
chaque jour saa su nekk boo koy feeñal ak di ko wane chaque jour saa su nekk nit ñi dañuy jàpp ni yow mii ab politicien nga te ab oustaz nga bu toog boo xam da nga contre ñu fi ne Sénégal yi dafa dund voilà parce que dañuy càmbar ay wax te yow xam nga am na ay jaar-jaar yoo fi am voilà waaw ci ay wax yoo waxaloon Ousmane Sonko nit ñi fàttewuñ ko te loolu ab oustaz yaakaar naa ne du ko wax moo tax daal wax dëgg yàlla bu ngeen bëggee noppalu nungu leen dogalub suñ borom te yéen a ci waroon a jiitu nag waaw du ma ni sax yéen yow yaa ci waroon a jiitu ndax li ngay woote woo image boobu noonu boo ko wanee nit ñi ba pare da ngaa war di nag comporté woo noo xam ne ni lii kat ku ko dégg ne ah waaw moo tax man ma sañ a wax li ma wax ne man moom sëñ Sambay si Abdourahmane Mbacké si Rafaahil man génn ma ñee man ci ñii lay solo moom na leer voilà kon loolu lañ doon wax beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci Ablaye Ndiaye voilà Ablaye Ndiaye dégg nañ ko daal ma ngay woote la muy woote nag dana ci wét moom ndax sénégalais yi ngay woo taluñu la beneen bi ci des tamit aw nagu sarax nga nar a doon yow voilà appel yi ngay woote ak mbirum ethnie yi ngay wax nan la jàngal taarixu Sénégal voilà xamal la lan mooy Sénégal xamal ne suñu maam yi nan la ñu yare ban agsi fii mbirum ethnie képp ku ciy wax ku nekk sa bis dina ñëw voilà ndax xam naa ne lii ngay woote nii tàppet nga bu bis ba tey ji bu fekkoon dañ koo war a woo yow kenn du la gis ca kanam sa kër sax gëmm nga génn ko voilà la woon ca patriote yi nekkul ci yéen def leen attention bu baax a baax a baax ci lii ngeen di def voilà Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk nday bokk baay di xàccandoo di dóorandoo bu ngeen amul lu ngeen wax dem leen ngeen bàyyi ci tool yi xotti leen ay tool ndax ci développement la bokk amu leen xam kenn du leen teg ci ay place sa saar yi ndax wane ngeen seen bopp ba pare xam-xam toq xam-xam nekkut seeni bopp ndax ni ngeen di waxee rek wane na ko voilà kan yéen luñ leen di fal leen rek ngeen mën a def gàddu seen i ëllëg rek seen i sémmiñ dem ca tool yee seen bu fekk seen maam amoon na ay tool ngeen dem ci xotti ko ndax ci développement la bokk ndax am mbay day dundalum réew te day développé am réew waaye nekk ci site internet yi di wax lu ñorut ak lu ñor ak yoo xam ne sa waaye sunu maam yi musuñu koo xam am xale bu ndaw xong cooy xamoo taarixu Sénégal gëstuwoo defoo dara voilà benn citoyen sénégalais bu ñu war a woo mu war a wuy ji ngeen di yéen da ngeen di taxaw ci kanam kenn du ko jël si xam nga loolu bu ngeen ko waxee xam nga eggaguñ ca de bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen ne xam nga Ablaye Ndiaye nga xam ma Demba Ndiaye boo amee looy def dem nga def ko yow mii moom kenn du la yow moom xam naa ne Sénégal doo fi mus a occupé dara te moom sax léegi mu jeex ndax xam naa ne moom bu mbir mi yëpp féetoo côté ba nit ñi nekk ci li ñu war a ne ba réew mi développé yaakaar naa ne da ngeen xool na leen lu ngeen def bu fekkee da ngeen daan toog muy dox jóge leen ci loolu doxut de wuti leen métier voilà wuti leen ay métier ngeen dem xool lu ngeen def voilà lii moo gën ngeen naan sama waaji ko woo wala ñoo nekk ci kanam nangam loolu waxi lan la amu leen xam-xam amu leen dara amu leen lu ngeen teg ci table ji loolu rek far ba kenn du ko laal loolu xam-xam la du ngeen jéem wuti ji ay procès ay xale yu ndaw dem wuti procès ñëw voilà bu ko defee ngeen bokk ci réew mi développé bokk ci ñi développé Sénégal mais ci yéen ngeen ne rek ay 5000 francs ki 10 000 francs ñi di bëgg a rey seen bopp aw nagu sarax nga rek maa ngi leen di